us. I want change. I want to do nango good change. Valengi do kasi mudebe. I want wash my good change. I want nangi wash as my mudebe. Muna yepo yepo kula simpas me. Anani yola is kasi masi mudebe. Wa mumla. Kas madal. Dara metedi. Kashma, Sanchona Jehna. Kashma. In the months of giving, month of blessings, in the months of loving, it's the month of living, month of sharing, in the months of giving, month of loving. In the months of giving, month of blessings, in the months of loving. Sahur, sahur, sahur Ramadan. Sahur, sahur, sahur Ramadan. Sahur, sahur, sahur Ramadan. Sahur, sahur. In the months of giving, month of blessings, in the months of loving, it's the month of living. Ñu ñuy ba légui mu ñu am to waxtan ba am fay parce que gi tiapé worom ni sa papa da nga jappé ni sa morom té mo duma sa morom ya moy dégg waye man na sant na yalla bu baax ci la réccu mo numa la mayé jabar bandi nga way tamit gis na ne suma jarbat namul dar parce que yow at bu nek di nga fexé nga ñew ñaar wala ñet yow lolu santé nako yalla gis na ño xamné ñi ngi fofu ay fukki at ak juroom ak lu ko op musu ñoo tek seen tank fi té tak nañ ay jabar bay leen fi bay fi ay njabot lolu daf ma def xalaat bo xamné parce que suma xarit bi bay dam doomam bu jigen bi ku ko mey koko xawma ñaata at buñ ko meey koko ba legi xala bu jigeen bi teggu ko beut ci telephone rek na nek di wax ngul degal la ñu wax degal la suuf ma ñew mu ñu tok waxtan ci jappelu mu ne ga bay non du lolu sa nga def sa morom ngul way ñun ñaar ñofi nek dañu war di waxtan non waaw lolu degg la te yow suñu dara sa suma nit nga yow suma xarit bo ba nga suma xarit nga wara nek ga bay la wara nek way sa xarit way anyway gis nga Europe is you ñu fa nek nekul sen ciobere mo len paté ngu Europe medina metti bo xamantene fo fa nek yow sa fu nek ni yow duma la mëna explainal fu nek ni because luma la mënti explainal doko understand bitsi man lo wax nako xam ok bu lo fi wax xam nga jamané luñ dewe vi has do invasive ahmas manam pekil mo moy deka bobu so fa nekke fokk deka bi nangu nga deka deka sonu la wara mel good so gis nga amna ñeneen ño xamantene ñu fa keet mo nekk sen problème te onkul deka bi nak do fi mëna ñu te amulo keet so ñu way nak ngay delo te fofu nonu pour nga am keet pour nga nekk di durante fele it's not easy at all Europe bi dafa metti motax diga nit su nekk Europe muy liggey onkul ma wala tay nga xam ko gina time bi lay tedda ba time bu ma ne ma ewu suma ñewé Gambia Europe suma fa nekké dama tedda 6 o'clock dafa fekk ewu na 6 moy 6 o'clock deysan metti na nak onkul ma ngi ci séda bi ñetti tubey lay sol wa gis nga yeen nak wax deug yalla ñun ni wa Gambie fi amul liñ leen tay parce que budul won yeen lamb ñaaw kër gi yeena yor dekk bi de ah moy lolu lo ta lu ñuy def leen di ñaanal yalla la fal len chat li ngeen nekké fofu yalla may len jamm ubi len yok sen wursat kontan na ci tay na la may yalla def lepp lo xamne galankor la seen yalla tejji len ko ci yoon bi parce que ñu nekk fofu mom deug ay jambaam ngeen waye nak buñu tekké jabu doobi jamburi nak di len fi bay nak mom lool rek mo nekk sama problème lool mom deugala mom parce que xam nga luy problème bi nit so amul kej bul tax yaangi buga nekk fofu da nga setul ci bi baye doomi jambur am nga moy lool motax tay jigen yu bari ñu ngay jaalo
onkul te neewut nga am sa jabar muy ndialo def na ma xalat xam nga system luma jaxal nak yeen ngi nek fofu non tak jabar bay ko fi nak yeen tam ngi def fofu ken waxoko de ah dedet ñu kay deful yeen tamit no bul deg onkul ah yow tam nak onkul waye gis nga tay nak ah tay dama la contane lo ah du lu nga wax de tay fokk ma melal 1000 dollars men waaw tay fokk ma melal ko waay legi xam nga luma xam ko jaxal sax yow est ce que julli nga si lo la bëgg dem ni sax dama bëgg julli am nga legi té tuja bëc yow mo ñëw ba legi sax sa jëgi taxul non onkul bu lu wa non dama lay julli nak bokuñ nek waay ba tay dama julli xam na waay ma dem julli yow xolal waay onkul sa chaay bi nak ay bay sama chaay bi dem julli ji way ah onkul do bandi nga dé baki kat sa chaay bi ni yow ay yow sa chaay yow baki kat sa ay yow kat sa yow bandi bu nga do In the months of giving, months of blessings, in the months of loving, in the months of living, months of sharing, in the months of caring. Hey, yo, what do you guys get on you? What? What am I doing? Salah sama mari rambai kat bubon ñu wote nga nak ñoo nga kay dul xaba ya dul nga indi tay ñi ñoo re di fed yow sax yow yow wéru ko yalla bi ma solal ma yow yow ko so dir nga yow xana yow jigeelo ci kër ah ah yow kay jigeelo ci kër yow dina dir ko dëkk ci bëtt bi la neex genn fu la neex dugg yow sa tagge do ko ti ah ñi la par nan yu ay sene wala la ci onko ay dama ko nga namu seen mo ci biir ñak nga job torop bo mo job fo na do fi ñewati wala mako def wam ni bu mbam wuy In the months of giving, months of blessings, in the months of loving, it's the month of Ramadan. Ay, ay, samba. Ano si nangyay na? Hey, ay, samba, ay. Tungkol, man, nano ba? Ay, bitsi, man, nandiyan mo ngayon, king, nga nanano. Ang king, king, king. Nyan ka dyan mo ng bitsi. Bitsi, yun, di mo nangyay jap. Dama jap, ali, gislo, suma buwabi lang nangyay. Hindi na nangyay jap, eh. Ah, boy, ungkol, kam ngayon, nagli mo la ya, man mo na man ayaw, sun kampe, mo nunyo buwa ka kampe, boy. Yo, li lang mo la ya, boy, ungkol, boy. Ah, boy, nabaya sa mga huwag, ah. Change amu tan do nango bur change wala ngeen duga ci moto bi dama waxa mako change mako amul na ngeen waxa sama moto bi ana boy bokku la ci pass bi ana ni jola is kas ma sama moto bi wa mom la ak kas ma dal dara metti du Cashma, sen chona jehna. Cashma.